Info. Sport, santé, éducation. Suivez toute l'actualité politique. demi jot na fii ci suñu studio asalaamaaleykum mbokki safoo déglu seen rajo alkuma dal leen ak jàmm ci xibaaru digg bëccëg bi ñu wax leen li fi gën a fës. li gën a fës suñu bopp xibaar ndaje amoon na démb ca conseil départemental ak acteurs territoriaux yu ñeenti département yi ñoom nag daal nañ daje ak kilifa dëkk bi ngir weccoo ci jàngoro bi nga xamante ne mooy coronavirus moom bi la jàngoro bi nga xamante ne daal dinay wër adduna bi activité sensibilisation ñu amaloon ko ca Ndoga Babacar li nu mel moom Ibra Ndiaye dafa daal di ñëwaat ci problème yi nga xamante ne moo am ci seen parti boobu di APR siñ ci ngudéewal ndaw ya fa nekk ña ngay woote ndimbal ngir xeex li nga xamante ne mooy ñàkkum liggéey bi menace yi nga xamante ne ngir defaraat capital semencier bi ak njuuj njaaj ak sàcc yi ci am opérateur privé yi ñoom nag daal nañu wuyu foofu ca forum civil bi tàggat yaram nañuy buuree suñu xibaari digg bëccëg bi di ngeen ci ànd ak Awa Keita mu faram fàcce leen ko mbokk yi bu ngeen taaxirloo ginnaaw bàkk bi ñu yaatal xibaar yi. ginnaaw bu ñu leen nuyoo yéen mi safoo déglu seen rajo alkuma bisimila leen ci xibaaru digg bëccëg bi niñ leen ko waxee démb ci altine bi amaloon ndaje ak gouverneur bu région bu Tambacounda doon amal ndaje ci conseil départemental bu Tambacounda ngir xeex jàngoroy coronavirus moom gouverneur bi daan na yëkk ci ay kaddu jëmale ko ne jumtukaay yëpp daan nañ koy jël ñu teewlu reportage bi ci awadiko démb gouverneur bu région de Tambacounda moom nag amaloon na benn CRD pour weccoo ak acteurs territoriaux ñeenti département yi ci lii di coronavirus ñoom ñëpp nag teewoon nañ fa ñu déglu gouverneur ci micro awadiko waaw jërëjëf tey ndaje bu am solo la ñu def fi Tambacounda dajale ci acteurs territoriaux ñeenti département yëpp pour d'abord njëkk waxtaane ci mbirum épidémie à coronavirus bi ñu xalaatee ba ci yàgg dañoo jàppoon ne que mbir balaa nga koy mun a affronter minimum d'abord il faut que nga xam ko soo ko xamee ba pare il faut que nga xam yan mesure ñoo la ci mën a dimbale pour nga mucc donc premier objectif CRD c'était pour permettre acteurs yi fi nekkoon ñëpp ñu xam lan mooy épidémie à corona et ensuite naka la ñu war a taxawee pour mun ci échapper mun ci rëcc Tambacounda yépp xam nañu lan mooy épidémie coronavirus également xam nañu naka la ñuy def pour moytu soo gisee aussi réunion bi ñu taxawal ko c'est parce que situation particulière région benn bi ñëpp xam nañ ne Tambacounda mooy le quart du territoire du Sénégal donc yaatu ñaareel bi yàlla dafa def que 4 frontières la Tambacounda am ak yeneen réew. après échange boobu ci yenn questions yi gouverneur rek moom mi ngi xamal ni jël nañ bépp matuwaay boo xam ne comme des sites d'isolement en cas de détection lii di Covid-19. donc loolu aussi c'était important que suñu médecins yi ñu fàttali leen donte Gunaas bokkul ci Tambacounda nañu gën a taxaw fagaruur donc bu ñu amoon problème riposte bi mun a gaaw maa ngi jeexalee rek di sant yàlla bu baax di kontaan ci dispositif bi nga xam ne ñun préparé nañ ko ba pare dëgg la ñu ngi ñaan yàlla ñu bañ ko utiliser mais bu situation bi amoon bet Tambacounda ak acteur am benn bi def nañu le point sur suñu équipement de protection individuelle presque am nañ ci 300 yoo xam ne ñu ngi en stock am nañu aussi suffisamment de masques de protection yemuñu ci santoon nañu médecin chef de district yi ku ne ci ñoom identifier benn pièce ñu koy woowee site d'isolement pour que en cas bu ñu mbir mi bettoon mais encore une fois lii ay mesures de prévention la ñoo ngi ñaan yàlla bañ ko mettre en œuvre loolu mooy en tout cas yéene. La radio 107.0 Alkuma FM. ngeen teewlu ko moom di Oumar Mamadou Baldé di njiital dëkk bu Tambacounda moom nag ci ay kàddoom daal na yëkkati beneen point ci ndaje boobu mu amaloon wax na ci li nga xamante ne mooy taxawal liggéey Promoville bi nga xamante ne taxaw na moom nag mi nga xamal ne dina ci daal di jublu ba nga xamante ne liggéey boobu yëpp dinañ ko daal di jeexal ñu teewlu ko ba léegi ci reportage awadiko CRD bi ñaari ponk la woon d'ailleurs plusieurs points mais bi ci gën a am solo après exposé ak présentation sur coronavirus bi mooy dañu convoqué woon chargé de programme Promoville ak directeur bu Ageroute bu Tamba pour que ñu defal ñu la situation du projet population yi ak acteurs yi mun ko xam ci wàllu boobu d'abord maa ngi leen di féliciter parce que def nañu ay exposé yu leer xam nañ ne ko pour phase 1 bi Tambacounda est à 50% de taux d'exécution phase 2 bi nga xam ne moom moo mujj démarrer boobu on est à 4% ñoom it jox nañ ñu vraiment explication li waral loolu yépp en tout cas li ci gën a am solo mooy li ñu leen fàttali ñoom Promoville
projet président de la République daf ci accorder une importance particulière parce que dafa bëgg améliorer conditions nit ñi région yi nga xam ne dañoo sori Dakar donc nañu gën a taxaw nañu gën a góorgóorlu suñu bopp dinañ leen accompagner plaidoyer pour que véritablement suñu rythme d'avancement bi mun a connaître une hausse am na beneen résolution aussi buñ ci jàpp mooy que population yi dañu soxla communication ci monde boobu la ñu nekk te nit ñi bu ñu xamee situation yi dafa baax ci ñoom parce que non seulement dañuy comprendre mais dañuy ñëw accompagner waaye nit ñi bu ñu amul ay information yu précises ku nekk xalaatam lay dox donc raison pour laquelle sant naa waa Ageroute ak waa Promoville nañu amplifier sensibilisation dem ci rajo yi di waxtaan ak nit ñi dem quartier yi di waxtaan ak nit ñi dem mairie di waxtaan ak élus locaux yi loolu yaakaar naa disposition la buy permettre que seen diggante ak ñun encore gën a. La radio 107.0 Alkuma FM. dañuy dem foofu ca Ndoga Babacar ginnaaw bi mu fa woote woon ndaje moom rek responsable APR ci nekk ci Ndoga Babacar di monsieur Ibrahima Ndiaye moom nag daan na yëkkati ay kaddu jëmale ko ci problème yi nga xamante ne jamono bii mooy yëngu foofu ci seen parti bi di parti présidentiel moom nag mi nga xam ne problème yooyu ñu ngi koy gis ci APR yaakaar foofu la problème yi nekkee jamono bi parti kujjekaay bi nekkul li nga xamante ne moo leen soxal mi nga xam ne nit ñi nga xamante ne moom la njiit réew mi daal di leen tàbb jox leen ay responsabilité ñoom seen bopp ñoom ñooy delluwaat bëgg sampal seen ndënd ci atum 2024 élection yi di ñëw moom nag jeexale ne di woote li nga xamante ne mooy solidarité ngir ñu jàppale parti bi ñu teewlu Ibrahima Ndiaye responsable APR Ndoga Babacar ci micro Maké Dañoxo. waaw loolu man dama ko signaler parce que yàlla dafa def ñun dès le début waxoon nañu ko nee nañ président Macky Sall dañ ko jàppale ànd ak moom vraiment aussi mu am lu bëri lu mu def ci dëkk bi ci terme de réalisation mais tey dama ne problème mu Macky Sall problème président Macky Sall nekkul sax biir opposition parce que opposition bi sonal lu ñu ko ñi ko sonal ci suñu parti la ñu nekk maanaam des leaders yoo xam ne li ci gën a bëri sax démb kenn gisu leen woon ñu ànd ak président Macky Sall wala boog ñu koy jàppale ñooñu tey ñoo nekk di positionné wu ku ci nekk di tirer ci président Macky Sall wala di tirer ci say collègues pour créer des divisions wala di engager ay ndaw ñu dem di la monter ay coups man loolu yaakaar naa président mérité wu ko ñun dañu ne ñun ay cadre lañu dañu ànd ak président Macky Sall dañ koy accompagner gis nga ñun li ñuy wax dañ koy assumer gis nga bu ñu demee ba 2024 président Macky Sall fu mu mën a joxoñ ñun foofu la ñuy topp ak lu mu mënti doon dañu ànd ak moom te dañu gëm ne que c'est un homme visionnaire parce que réalisation yu mu def Sénégal depuis 2012 képp ku deful xam nga ne Sénégal soppeeku na loolu nag mënoo am président bu mel noonu màggetul feebarul dara dalu ko nga bëgg ne dama koy remplacer te moom muy door a falu rek kanaa loolu kay ñàkkam yàlla ci la vraiment damay lancer un appel à nos camarades nos amis que les gens puissent se taire et se mettre au travail président li muy réaliser nee naa ñoom sax mënuñu ko vulgariser am na ci programme yoo xam ne sax xamuñu ko déjà yow kii li mu teg ci programme yow xamoo ko nga war a dem ci àll bi pour wax ko population bi au contraire nga nekk Dakar di monter ay coups à l'endroit du président parce que yaa ngi positionné pour que 2024 nga ne war a man dinaa nekk candidat wala dinaa jàppale diw mu mën a nekk candidat te ki fi nekk moom mi ngi door a toog da ngay gëm yàlla vraiment loolu la ñuy lancer à l'appel à l'endroit de l'ensemble des responsables que vraiment nit ñi quand même gëm yàlla toog accompagner président Macky Sall liggéeyal ko ba 2024 Sénégal mën a bénéficier wu ci loolu. La radio 107.0 Alkuma FM. boobu leen ndaje moom Sara Niang daal nay woo askan bu Ndoga Babacar ñu daal di wëy ci set ak sell ndax bokk na ci lu am solo ngir wërgu yaramu nit ñi daal nay jaajëfal moom Ibrahima Ndiaye ci sumb bi nga xamante ne sumb na loxoom ci jàppale askan bu Ndoga Babacar rawatina ci jàngoroy coronavirus bi ñu teewlu ko ci micro Maké Dañoxo. waaw li ñuy ñaax population mooy ñu tënku ci directive yi nga xam moom la waa santé tënk mooy d'abord li ñu wax dégg naa ne joxe loxo nuyu ba rek ak yooyu dañ ko wàññi ak ay mobilisation yu bari ci loolu nag nit ki bu fekkente nit ki sa xam-xam màccu ci dara ñi mu màcc li ñu la wax da nga koy respecté soo ci bëggee mucc loolu la ñuy ñaax population yi pour que ñu góorgóorlu ci loolu cet gi ak cetal surtout loolu parce que coronavirus bi muy ñëw dafa fekk président Macky Sall initié ci réew mi set ak setal kon mu tombé juste mu nekk coïncidence boo xamee si ni dafa am coronavirus ñëw fekk réew mi ñu santaane set ak setal kon li ñuy ñaan nit ñi mooy nañu continuer ci set ak setal parce que set mooy tax nit ñi mucc ci jàngoro yu mel noonu loolu daal laa ci amoon lu may wax vraiment di remercier encore une fois président Ibrahima Ndiaye ci acte bi mu def. La radio 107.0 Alkuma FM. ñu dem ca Ngidéwal Sinthiou Ngidéwal ndaw ña fay nekk ña ngay woote ndimbal ngir ñu saafaral leen jafe-jafe yi nga xamante ne ñu ngi koy dund bokk na ci li leen soxal muy maraîchage bi salle de musculation ak terrain bi nga xamante ne dinañ ko soxla ñoom ndaw ñi rawatina matériel yi nga xamante ne dinañ ko soxla ngir mën a bay Ngidéwal ndaw ña fa nekk doon nañ jël yoonu tukki bi maanaam immigration waaye jamono bii daal nañ koy dakkal lépp ngir bëgg a toog ci seen dëkk ba daal di fay liggéey ñàkk
ñàkk jëriñu ñu teewlu Moussa Wane nekk maître coranique ca Ngidewal ci micro Simone Bampoki. problème mu dëkk bi daal maanaam wàllu jeunesse bi moom war nañoo am loo xam ne dañ koy liggéey waaw il faut ñu am wax nañ pour ay maraîchage bu ñu ko mënoon a am dañuy jël waaw pour wàllu financement pour am nañ courant war nañu am ay liggéey yoo xam ne ni wax dëgg yàlla fi ñu toll nii mën nañ koo am wàllu salle boo xam ne ni ñu amee ay lu ñuy def ñu mën ko faa def salle de musculation yooyu yëpp ñu ngi ko soxla ci biir dëkk bi terrain bi tamit xam nga xale boo ko waxee wax sport waaw am na ay nawet bi dafay taa côté bi yëpp day am ndox doo fa mën a football te dañuy am tournoi yoo xam ne ni nawet bi moom la ñuy def waaw problème mu mbay bi tamit buñ mënoon a am ay machine ndax ñun ñu ngi wax dem Libye wala dem Maroc waaye ñun buñ amoon fii ñu toog fii am machine mën a liggéey ñun dañuy toog liggéey waaw ñun dem pour dem bitim réew dem yow buñ amoon fii luñ jàpp ba mën a liggéey rek ñun fii dañ koy def waaw amoon na fi waaye léegi déjà léegi commencé na arrêté léegi waaw amoon na fi nag ñu demoon Libye ba ñëw ba ñu retourné leen ñëw toog waa OEM yaakaar naa ñoom ñoo fi ñëwoon ñu doon jàppale daal wutaloon ñu fi ay xarak yooyu waaye contrat boobu da yaakaar naa rek dafa dagg léegi gisatuma leen daal waaw man mii ci laa bokkoon jeunesse bi daal liggéey daal lañ bëgg bu ñu amee financement mën nañ ban dañuy liggéey ñun demuñu fenn ñi ngi fi man mii jàngalekatu arabe la maa ngi yore école boo xam ne nawet bi mënu ma faa jàngale ndax prévisoire la su ma amee it daara moderne yi dañuy jël xale yëpp a ngi ci école bi di jàng waaw loolu tamit bëgg nañ ko ñu ci dimbalee lool non instant yi kam moom jakartaay yi ñu ngi ci commencé dugg sax taay moom commencé dugg ci jakartaay bu baax a baax yaakaar nañ ne foofu moom moo xaw a des daal tout si solution waaw ñu ngi commencé jënd ay jakarta di dem Tamba di daw am na ñoo xam ne ñu ngi jënd jakarta nekk biir dëkk bi bu ñu amee urgence ci biir dëkk bi ñu jël leen ñu dem yóbbu leen ñëw loolu daal. La radio 107.0 Alkuma FM. ñu des ak moom ba tey moom Moussa Wane nekk sëriñu daara foofu ca Ngidewal mu ngi ci yokk ne yàlla baax na bi nga xamante ne ndaw ña fa nekk jàng nañ waaye jumtukaay ya ñuy liggéeyee moo fa xaw a des ba li ni mel mi ngi ci woo kilifa yi région bi ñu daal leen jàppale daal leen gëstu ñu teewlu ko ba léegi. ñu jënd tamit ay ginaar di yar commencé di jënd ay ginaar di def benn place di yar bu màggee ñu dem ñu jaay ji loolu yëpp ñu ngi koy commencé di jël ay liggéey di courant bi ñëw na nag ñu ngi tabax ay fii di bëgg a wut ay machine waaw waaye yooyu yëpp bu ñu si gënoon a jàppale daal waaw moom moo ñu gënal bu baax la waaw loolu moom yàlla dimbale na ci ñun moom day ndaw yi bu ñuy départ di màgg rek ñu ngi dugg ci école yi français bi dañuy dugg ni nga amee casse tout petit même boobu tamit dañuy xaw a dimbale tuuti ci ñaawte yenn ñaawte fii daal tux bi sax amul fii ci biir dëkk bi benn la fi benn lay doon waaye amul benn ñaawteef boo xam ne nii wax dëgg yàlla xale yi moom neex nañoo jiite lool waaw pour ndimbal ci wàllu jeunesse bi bu ñu amee ay financement pour ñu ñëw dañuy liggéey moom daal loolu bu ñu amee ay contrat daal yu ñuy def pour wàllu liggéey daal mbay bi daal moo fi ëpp doole fii daal moom mbay bi daal moo fi ëpp doole bu ñu amoon nag ku ñu jàppale wax dëgg yàlla ci wàllu mbay bi fa tabaarakallaahu dañuy jël. La radio 107.0 Alkuma FM. dañuy jeexale xibaar yi wax ci suñu xibaaru réew ginnaaw bu ñu génnee bu yàggul ñoom responsable forum civil bi daal di ñaawlu yi nga xamante ne mooy sàcc beeg njuuj njaaj bi nga xamante ne jamono bi jéggi na dayoo jëmale ko ci opérateur privé yi maanaam stockeur yi ak seen incapacité ci mën a defaraat capital semencier bi moom nag dañ nañ koy ñaawal waaye tamit xoj na leen ba nga xamante ne yëkkati nañ ci ay kaddu jëmale ko ci ñoom opérateur privé yi li ni mel ñu daal di ci yëkkati ay kaddu ci rajo boobu di RFM moom Abdou Goumbala nekk fédération baykat yi ci bassin arachidier bu Kaolack moom nag ñaawlu na kaddu yooyu jàpp na ne ay attaque politique la waaye nekk na kaddu yi nga xamante ne tamit teguñu ko fenn mbokk yi ñu dem ci tàggat yaram. tàggat yaram dañ ci ànd ak Awa Keita Awa nuyu naa la. Sokhna maa ngi lay fay. Awa loo ñu indil tey comme tàggat yaram. Sokhna tey dañuy wax ci làmb commission bi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu règlement ak yar ak teggin ci biir comité national bu gestion bu làmb bi bi nga xam ne docteur Alioune Sarr moo ko jiite moom joxe na verdigam ci problème yi ñu amaloon foofu noonu Sitor Ndour nag nekk benn arbitre bu siiw moom nag dañ ko suspendre à vie dootul arbitrer ci biir làmb Sénégal bi Mali Ngom ak Babacar Diop ñoom juróomi at lañ leen suspendre Aboubacry Dramé moom tamit dina jël ñaari at de suspension ñu fàttali ne ñoom ñooñu dañu doon grève rek ngir rek exiger condition yu baax pour ñu mën a liggéey ñu wax ci football ci suñu réew ak première phase bu njëkk ci Ligue 1 sénégalaise bi nga xam ne jeexal nañ ko niki week-end bi IGFM nag ñëwoon na def bilan chiffré bu ñetti weeru compétition bi moom nag xamle na ne juróom-ñeent fukk ak benn jongante ñoom lañ def diggante janvier 2019 ak
ak mars 2020 ba téeméeri bi ak juróom benn fukk ak juróom-ñeent lañ dugal Tëngéej FC moom dugal na ñaar fukk ak ñaari bi Jàmbaar nekk ci deuxième bi dugal fukk ak juróom-ñetti bi Dakar Sacré-Cœur ñëw dugal fukk ak juróomi bi ñu ne Seneps dugal na juróomi bi Ñaari Tali dugal juróom-ñetti bi Casa Sport dugal fukki bi Union Sportive Gorée dugal fukki bi Jaraaf dugal juróom-ñeenti bi AS Douane dugal juróom-ñetti bi Cheikh Bamba Dieng nag nekk ci équipe bu Jàmbaar moom moo jël meilleur buteur ci première phase bi am na fukki bi ak ñaar ñu dem wax ci sport international kii di Ronaldinho moom dara doxatul ci ay mbiram ndax rek jamono ji gannaaw bi nga xamee ne ay bor ñu ngi ko sëqatal yeneen ñëw na tegu ci kawam kii di joueur Paris Saint-Germain bi jaaree ci Barça ak AS Milan moom nag dañ ko arrêté fële ca Paraguay mu yoroon passeport boo xam ne baaxul moom ak frère am bi di Roberto ñu xamal nañ ñu ne passeport yooyu nag ñi ko defar nekk nañ ay agent judiciaire waaye données yi nekk ci biir documents yi ñoom lañ falsifié jamono ji ñu ngi fële ci prison bi waaye ñu ngi am traitement de VIP ci prison bi ñu ngi ci wetu ancien fédération paraguayenne de football bi di Raymond González Daya ak son adjoint bi di Michael Gavez tàggat yaram la ñuy des rek ñu wax ci xibaaru jongante démb yi ñu dem ci Angleterre fekk fa Leicester mu daan Aston Villa ci ñeenti bal ci dara ci 29e journée bu Premier League bi 26e journée bu Serie A bi ci Italie tamit Sassuolo moo daan Brescia ci ñetti bal ci dara ñu dem wax ci jongante yi nga xam ñoo nar a am tey ñaari affiche ñoo nekk ci menu bi ci 8e de finale retour yi Ligue des champions bi la Leipzig moo nar a dalal Tottenham bu 20h jotee Valence dalal Atalanta bu 20h jotee tamit ñu fàttali leen ci aller bi Leipzig moo dóoroon Tottenham ci benn bal ci dara Valence moom dafa daanu woon daanu bu métti ci kanamu Atalanta ci ñeenti bal ci benn ñu jeexalee ko ci 24e journée bu Liga Santander bi Eibar mooy dalal Real Sociedad bu 19h jotee Sokhna. ñu jaajëfal la bu baax Awa Keita ci xibaaru tàggat yaram bi nga ñu baaxee tey mbokk yi ñu fàttali leen li gënoon a fës ci xibaar yi. li gënoon a fa suñu bopp xibaar bokk na ci ndaje bi ñu amaloon démb ca conseil départemental acteurs territoriaux yu ñeenti département yi daat nañu daje ak njiitalu dëkk bi di Oumar Mamadou Baldé ngir wéccoo ci jàngoroy coronavirus bi nga xamante ne daal dinay wër àdduna bi ginnaaw bi mu wootee ndaje foofu ca Ndoga Babacar moom Ibra Ndiaye ñëwaat na ci problème yi nga xamante ne moo nekk ci seen parti boobu di APR Sinthiou ngi déwal ndaw ña fay nekk ña ngay woote ndimbal ngir xeex ñàkkum liggéey bi lu defaraat li nga xamante ne mooy capital semencier bi sàcc beeg njuuj njaaj ba fay lëmbaajoo opérateur privé yi daal nañu wuyu ca forum civil bi tàggat yaram moom nañu buuree suñu xibaaru digg bëccëg bi déglu ngeen ci Awa Keita mu faram fàcceel leen ko mbokki xibaar yaa ngoog lii lañ leen baaxee ci bëccëg gi ñu ngi leen di jaajëfal ci déglu bi ak kóolute bi ngeen am ci seen rajo alkuma di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen léegi ma ñëw ak yéen ci kàllaama nasaraan